dem fekki buuri adduna yi nga xam ne jubuñu donte da nga koy digal yiw tere ko lu araamit xatara nga ca ngir maandu gi mu maandoon ba xam ne awra la nekkoon jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom mu nekkoon kennul diine nekk ki gën ci waa jamonoom gën ci diine ji gën ci nit ñi jullit ñi ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ñi te àggul ci yonent yi ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la dañu wax ne Seydina Abdullah ibn Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jur Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibn Abdul Aziz ci xam-xam bi ko yàlla joxoon wala lu mu dégg ci Seydina Omar wala lu mu dégg ci yonent bi ak a neexoon ma xam ci Seydina Omar fi nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam léegi bi nga xam ne daf koo gaañu woon moom Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maanute maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la boo bëgg mun a bi nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkul ne mooy mahdi bi ñuy wax mahdi yu amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala nga xam ne bokk islam nu Mariama mi jëlli siwaat ci mujjub jamono ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon bu dul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaawtii fi maanduteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal mas nañu suul néew bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel ne koo xam ne kii dañ ko teg yem boo xam ne dara attanu ko biñ ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na moom Omar man de maay néegu tàngaayam maay néegu lëndëm maay néegu tiis maay néegu taskare maay néegu mbugal maay néegu metit maay néegu wéetaay boo ci duggee ñett sa bët yi mooy njëkk a sottiku sa yaram bii day tasaaroo sax yi di ko lekk foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo attan mënatuma jaxasoo nit ñi moo ma tax a beddiku Muhammad ibn Ibrahima nee na Suleymaan ibn Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibn Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibn Abdul Aziz bi ñu dikkee ba aqabatu asfaan Suleymaan xool ngàngoon gi mu àndal xool seen tànt yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo wi ak li ñu nekke mu yéem ko mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam te yow mii yaay responsable lépp lu ci am yow lañ koy jàpp yow mal xiyaam fi mu koy waxee benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntu Suleymaan ibn Abdul Malik mu ngi ŋànk dara ci sàll wi Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggit woowu xaw ma daggitu mburu la xaw ma daggitu lan la muy laaj nam duggee sa kër maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee buy génnit nan la génne ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikk maanaam rek duñu bàyyi dara Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ki xam yàlla ba noppi di ko moy loolu moo gën a yéeme loolu ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax Suleymaan ne ko ci li nëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekkuwaay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara
Seydina Omar ibn Abdul Aziz daal di war daabaam dàq ko bi mu àggee ci tànt yi gis ne ñu doon ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi fi tëdd muy lu mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu daal di jooy ba yëkkat ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii def ma fàttali yawmal xiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal xiyaam it bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te lépp loo dawaluloon boo dawaluloon dara doo fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënu maa wax doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak Banu Umayya diggante Seydina Xuseynu ci Karbala ak Banu Umayya tax nañu daan ko rëbb ci manabir yi ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz remplacé ko ñii ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahimun la ko wuutalee ñii ne mi ngi ko wuutalee kay inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhirih Omar ibn Abdul Aziz loolu rek lañ ci bëgg a wax ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di si Ahmadou Bamba dañuy misaal rek darajey mu jaddit li mu demee aji ñaareel ji dama ko tëboon mu di limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mu jaddit téeméeru ñetteel bi kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib imaamu Shafii moom mooy imaam yi way farlu ñi mooy royukaayu ulamaaw yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam kenn la ci awliyaaw yi gën a màgg ñi xam yàlla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia mooy aalimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wuutee ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna aalimaha yamla'u tibaaq al ardi ilman bu leen ŋàññi mukk Quraysin am nañu aalim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di limaamu Shafii ñu ne dafa ne rahimallahu Quraysin fa inna aalimaha yamla'u tibaaq al ardi ilman yàlla na suñu borom yërëm Quraysin am nañu aalim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam mu di imaamu Shafii radiyallahu anhu imaamu Shafii waxtu lu muy génn àdduna taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu accès kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje te la mu waxoon dara dañu jër ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar imaamu Shafii di nit koo xam ne yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma jox ko xam-xamu sharia jox ko xam-xamu xaqiqa mu doon ku yéem doomu aadama yi waxtu wi nga xamee ne am na fukki at ak juróom la ulamaaw yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale ñim jamonoonte ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk ci lu gàggal nit ñi di ko laaj mu di ko misaal di ko tekki bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik fukki at ak ñeentam la am boobu fekk na mu Muwatta bu Malik ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko waxtu wi nga xamee ne mokkal na Hijaaz ba dem Iraq xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir maanaam biladul Faris Iran léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di Syrian ñiy làkk abran ñiy làkk loxo Inde ñiy làkk arab ñiy làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam ñëpp fa daje nga xam ne li fa nekk ci ay confession maanaam ay pas-pas dañoo bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjoos yaa nga fa zindiq yaa nga fa shu'ubi yoone yi nga xam ne doñu ñu di fexee l'islam a nga fa zaradist yoone yaa nga fa maanawi yoone yaa nga fa mazdaki yoone yaa nga fa rawandi yoone yaa nga fa muqannauna yaa nga fa xurami yoone yaa nga fa ci biir ñi nekk ci diine l'islam itam
chiites yoona yaa nga fa xawaarij yaa nga fa qadri yoona yaa nga fa murji'a yaa nga fa mutakallimuna yaa nga fa mu'tazila yaa nga fa limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn téeméer yoo xam ne ñoo fa dàq werante gën faa mën a lay ñu tànn ci seen biir fukk ñoo xam ne dañoo seet téeméeri hadis yooyu ñu jaxase ko fab isnaadu kii jox ko matnu kii fab matnu kii jox ko isnaadu kii walbati mutuun yi walbati isnaadaat yi dajeeg moom ñoom fukk yooyu kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon fukki hadis diw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ba mu àgg mu ne la man de xaw ma hadis boobu nga daal di teg ci beneen hadis ba fukki hadis jeex keneen randu wax ba sa fukki hadis jeex boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa hadis bi nangam ak nangam la isnaad bi nii la diw a solo ci diw solo ci diw solo ci diw solo ci diw ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi lii la wax nangam ak nangam la wax ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoo te seen xalaat yi seen werante yi seen xam-xam yi seen jaxase yi seen lay yépp féetewu ko fenn ndax li mu xam daf ko xam-xam bu wér te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam naka limaamu Shaafi bi mu fay ñëw dañoo dégg mbiram moom nag li ko yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziloona yi la bokk ku yéeme woon la ci bari ay lay ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaazara maanaam bu discuté woon ak seytaane dana ko not bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu Bishrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat limaamu Ahmad ibn Hanbal mu ne leen muñ leen léegi nga gis alim Quraysin bi ma gisoon ca Makka lee mu ñëw bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ bi nga xamee ne nag imaamu Ahmad ibn Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi oo ko bind bi ñu ko jàngee bi ñu ko yëree ci guddi gi ci ëllëg si bi ñu ñëwee daal di ndëkk nag Bishrul al-Marisi daal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko joxee rek dafa dal di ne kii ne du seen wax kii waxi benn waay la bu nekk Makka genn wàllu xel yi waa adduna moom la ko yàlla jox ñu xam ne Shafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la ba xam nee na fukki at ak juróom-benn ngi nii mosuma lekk ba suur mosuma giñ mukk ci yàlla moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon mosuma it wax loo xam ne du dëgg mosuma itam regg lu dul benn yoon laa mas a regg daal di koy wacc fi saasi mu ne ndax regg day diisal deret day tàyyoo leen nit day yulli ay cër day wàññi leeruk xel day tax nit tàyyeel jaamu yàlla mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee bu ñu ci jógee muy aji ñaareel ji ñu randu ci limaam al-Ghazali wax ci tuuti moom itam mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba limaam al-Ghazali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan maanaam falsafa philosophie ñu tarjama ko tarjama xam-xami indi waa Inde tarjama xam-xami waa Yunaan nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci al-Farabi ba ci Ibn Sina ñoom ñëpp ak ulama yi ñu àndaloon falasifa yëpp dugal nañ ci boppi nit ñi ay werante ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkul ci diine te ci ulama yi ku leen tontu la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci alquran wala nga jàpp ci hadis boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul alquran wala da ngaa déggul hadis ndax li nga xamul falsafa Imaamul Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam ñi yëpp di koo xam ne kii mënu la ñàkk mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag bi mu dikkee masala yi ci gën a rajji mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen alquran dañu naan alquran xumaalu aw juhin noonu Seydina Ali waxoon ba muy yebal Abdullah ibn Abbas muy waranteeg xawaarij yi alquran mën nañ koo taawil yu nekk loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay nga indi hadis mu mel noonu kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk muy domaine falsafa mu jàng ko ba xam ko ba xamee ko ne ñoom ba gën leen koo xam mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci bopp nit ñëpp ba nga xam ne kenn mënu koo dékku loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote Platon Kundi ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañ bokk te di ay falasifa nit Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp ngir delloo si alquran ak hadis delloo si sunna delloo si li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon bi mu defee noonu
ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatul islam mooy layu l'islam tudde ko mujaddidul mi'atil xaamisa nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislam la wala ne moom amul nawle ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi ñu ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla di ko faral a jàng ñu nangu kon zahiram nangu baatinam ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne yàlla daf leen a may ab gis gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla def mu mën a wane dëgg bokk na ci cheikh ci shu'ara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi ñu fi jógee fi ñu naan baka ala hujjatil islam xiina sara min kulli hayyin azim al qadri ashrafuhu bna tilka rasiyatu tastawhi quwa jaladi wa tarf tuzhiruhu wa damu tanzufu fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin lahin yu'annifuhu fama lahu xallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu shubhatun fi al-ilmi ta'rifuhu mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nazira lahu fi an-nas yaxlufu amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi dem nañ sax ba gis seen i taxayulaat ak seen i gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik mi'raj gi bi mu dajeeg yonent yàlla Moussa xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na ñu ne si yonent yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yaa wax ne ulama ummati ka anbiya'i bani israila mu ne waaw maa ko wax ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Moussa daf ne ko kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulama wi xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko mu ni ruuxu Xasaali yi la teewal fekk na booba Xasaali yi ganeegul adduna bi nga xamee ne Xasaali yu yonent yàlla Moussa nee na ko yow na nga tudd yaay kat mu ne ko man maay Muhammad doomu Muhammad al Xasaali mu ne ko yow ñaawal ngay teggi ci sama xadra ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent mu ne ko dama laa toppandoo ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika ya Moussa da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa uhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra yonent yàlla Moussa ne ko waaw ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko mu ne ko waaw man itam gannaaw du ma yonent jaam bu doyee di laa may waxante ku toll na yonent bu ëpp bokk ci ulul azmi man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko yonent yàlla Moussa tontootul nee ngi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali ne ko suturaal ko yonent la ne man ñoom seen bopp sax ci xokaat yooyu daañu nekk li na ba tey Limaamul Xasaali bi mu ganee adduna gis nañu marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gag yi mu fekkoon yépp ci jamono lépp lu lëntoon mu indi ko indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañu di ci werante ndax fuqaha yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yam dañu di ko weddi ba faw waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul haqiqa lañ ñoom ñëpp d'accord nañ ci leeral nañ ko wax nañ ne li mu wax dëgg tàmbalee ci Muhyiddin ibn Arabi Abdul Wahhab Sha'rani ibnu Sab'in Abdul Haq ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw waaye dëgg na la ko moom itam nga gis ne gannaaw ñëw ñu itam ba ci borom al-Futahatul Makki mooy Muhyiddin ibn Arabi ñoom ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana léegi ci Xasaali yi wax dafa xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax fi gaayati tahqiqi képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee kon ci nu mu gën a gàttale rek kooku itam ci mujaddid la ne bokk nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu wa arda wa tawalla wahdi fa huwa ana bi ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ci tàmbali conférence bi mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale sulliwaat dëgg fomp ko leeral ko ba bët yépp na ca jàkk mu teg ca nit ña ba ñu jaar ci yoon woowule mu soog a dem bu ko defee nag mission mat na noonu la ñuy weesu ñëpp dikki woon ñu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu ci yan circonstance la dikkee adduna la dikkee Sénégal rawatina dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet jisaaw sakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe xam ngeen ne muy waxe naan góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi gor sabar yi yëpp jaaxaan kenn amatul qasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafi kullu jiili maay xaadimu rasuli fi suudaani maay ramm xarnu bi anin niiraani
lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu téeñi yen ba Bamba ni maay na ma dalug lislaam yi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo nga xam ne doyan na waar amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom su borom tànn ko defar ko liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yépp lijjanti ko dag yépp leer problème yépp am solution loolu di yàqu-yàqu jamono boo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp téeméeri at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk day boole sharia ak xaqiqa day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yépp waaye day xamit nit ñi xam soppi ko jamono xam lay ñëw ak fu mu jóge ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko ak nañu def istidaad maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk ca mucc moom ci boppam mu jël ay disposition yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar lépp luy lor ca loola ci wetu diine sauver nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di ci gën a lëndëm lii ci gën a lëndëm ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuqub l'islam daanaka ñëw fi woon xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu fi Ahmadou Bamba mooy ci njëkk a bind mën nañ ne it moo ci mujj bind daanaka moom rek ci bind daanaka buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane ci Ahmadou Bamba kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko soxlawu leen a wax waaye noonu la mu aalaje mawdu loolu la laaj mu di ni mu fi mu ganee àdduna ci at mi mu di lu ngeen xam ci béréb bi mu di lu ngeen xam ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax qad wulida alxadimu la alxaaji xaamid ibnu usmaan wax alfuuti talari mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus wa qiila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu leylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami atum sharaa xam ngeen ne siin si junni at la bi gàddaay gi amee junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk mu ngi ci boole alif gi mu di benn ba tey werante la moom al abdul xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam mu nekk fi ba jóge fi atum sumuus ba tey mu di junni ca tegee ñeen fukk teg ci ñetti téeméer muy junni at ak ñetti téeméer ak ñeen fukk at ak juróom-benn ci leen ni wax ba tey mu di koo xam ne ni sha'ir bi misaale woon nizaamul mulk da mel mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha ghayratan minhu ila sadaf mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci adduna suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy adduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqamam xamuñu darajaam fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp mu dellowaat ko ca këmboot la mu génne woon mu demee noonu mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Mouhamad Bousso mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam moom nijaayam maanaam maamam mu di tafsir Mbàkke Numbe ba kooku jóge fi booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la taj danna danna adawatan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam mu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ñu bari ci waxtu mu nekkee ci Saalum xam ngeen ni ma bajaxu dafa fangoon doomi soxna yépp
sëriñ sëpp borom daraja yépp ñu ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba bari dañoo dellu sax ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bu mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seenu daje yomb nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu si waat fekk si waajuram dem Pataar bi Maam Mor Anta Sali mu bisee Mbàkke Kajoor ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam waaw booba la dellu si kër Amadou Yàlla ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba waaw bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna mu di Maam Mor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon lu mu ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defee boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mu jaddit day nekk njëkk a nekk mu xaas noppi mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam di taalif ay téere di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko wesaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko ak melow mi melowoon yépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte àgguñ ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu taw wet googu ci la war a jëm waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doyee di ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñu tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la loo am daf ne ko génnal fii dugg fii daf daan gaawaale rek ngir laa biire gi mu laa biire nit ñi bëgg leen a xettali nee ñu daana téye alluwa yoo xam ne daf koy toppul boroom muy bekk bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri ghaybin mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy buñ ko ne mu Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu ahlul mala'i laa di wax ngay dégg seen wax bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kii kiijee ca daaj yi ñu bind moo ko gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko mu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay sóobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm diggal ay téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw ñu des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasda' bima tu'maru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne waa